ay wuñu course waye dañoo am leneen luñu bëgg a yokk andiko gis nga ni ko biboo leeralee moo tax biñ ma ci wax mënu ma ko woon a leeral mais bi mu leeralee ñu leeral ko léegi fas yi jóg nañu léegi fas yi jóg nañu léegi fas yi jóg nañu ñu ngi nekk fukki fas jamono Laura Do Taïf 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 ñëw na ci kanam waaye baax Marème Da ak Khatim ñu ngi def benn dànq Marème Da génn na ci kanam Marème Da ñëw na ci kanam Marème Da génn na waaye Taïf ñi ci des yëpp ñu ngi koy escorté fukk lañu ak fukk lañu ak fukk lañu ak benn fukk lañu ak benn non partant kon fukk lañu léegi tourné nañu ba tey Marème Da gi ci kanam Diagne Modou Marème Da gi ci kanam waaye ngelaw li ëpp na nag ngelaw lu neex upp na waaye ndax ay naaru góor ñooy daw ñii ginnaaw ñoom naaru góor yee topp ci ñoom waaw moo tax xale yaa ngi lang ñi ngi nuy romb xale yaa ngi lang xale yaa ngi lang Marème Da moo ñëw ci kanam Mamad Diar na ci duubal Arras ki nga xam ne mooy Arif ñëw na gis nga ko ki nga xam ne mooy Iftar ñoom ñëpp ñëw nañu tourné nañu romb nu ak ki nga xam ne mooy Ibrahima Diawara. Def nañu benn dànq Marème Da jiital na peloton bi mu nekk course bu neex waaye ngelaw lii upp neex na lool waaye def nañu benn dànq def nañu benn dànq Marème Da suivi des autres chevaux ñu jox Diagne Modou. Waaw gis nga Ibrahima Diawara gis nga jamono jamono ñëw Laura Do ñëw na Diawara Laura Do ñëw na Alhaji Omar tey du yomb de groupe 2 bi dafa mel ni Laura Laura Do ah Khatim xoolal mama rek lañu wër si kaw xoolal Khatim Alhaji Omar Laura Do ñëw na Mamad Diar na ci Mamad Diar na jootu route bi Mamad Diar na jootu route bi Mamad Diar na jootu route ak Khatim Mamad Diar na jootu route bi ak Khatim joxe na fukki mètre ak juróom joxe na fukki mètre ak juróom Khatim génn na Khatim génn na monté par le cérébre soqué Khatim génn na Khatim génn na Khatim génn na ànd ak ki nga xam ne mooy Marème Da tourné nañu tourné nañu tourné nañu tourné nañu Marème Da ñëw na deuxième position waaye Khatim Laura Do ñëw na ci troisième position waaye bu ñëwee dañuy téye Diagne Modou ndeysaan bu ñëwee dañuy téye Khatim Khatim mi ngi ci ligne bi ah Mamad Dóor na ko benn cravas Mamad Dóor na ko benn cravas yëgal ko xel wi Mamad Dóor na ko benn cravas yëgal ko attention les juges attention les juges Khatim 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 la numéro 2 première Khatim deuxième Marème Da monté par Sidi Sow attention la quatrième troisième mooy jamono troisième jamono quatrième raw